Kalau mau bicara mau kejar.
Sabon o la are no la bali.
commencé né et DJ fulol la musique wax ñeba fulol la gëna ba fa sara wul lool sara wul lool la gëna fa fulol ala gula denna ma ñu pare dina ala gula anna ma ñu ñarati
Amen.
Jalur,
laman dan yang lepas. Apa tu dia uruh ayam? Arab lu ayam? La ilaha illallah. Jadi aku saya lepas awak. Dia sempur lagi. Ajen tu ngajai. Aku ko wedding gara. Aku ko wedding gara. Aku tong. Aku beli kuantum itu lah. Ani kuantum aku. Aku beli kuantum itu lah. Ani kuantum. Ani jamu mau itu lah. Ani jamu mau. Aku beli kuantum. Aku beli jai. Hello.
Thank you.
Thank you.
Salam, salam, salam.
Yes, yes, yes. My name is Maud Lamitun and I'm acting as your husband. Yeah, yeah. My name is Le. I'm acting as a wife. Hello, my name is Aminata Tende. I am acting as a magi joge out sa hawmalu ma def ma wa haral ndoy fi ga ni ngi subbu ni ngi nalaw hawmalu ma hey wala dangati ki be ko murum ma sa ahala sista kay nagala yayi kula may fe nagala desi yayi de so nagala yayi kula ye may fe fo de ga mon fila de ga wa sista man dam la gis ma fil la de yo fo joge sa wala nga may fi hey man may joge america na amelo man donon trop domam bi hana gis yo hey amé europe do modi at living bi num da amega ñep so combatti bo fa nek di liggey so so bëgge élection ma ñoy séda man jola 1.5 billion wa bo yagara wa amul problème amul problème ah eh batigal dem ya batteri ya ñu wala patsa do be re nga ñu séde ma dé wa amul problème ah amul ben problème yeah anything be ma ma ñu sa man dama wal wa wa amul hey benen baangi ni yo fo joggi daruna de sista kay nagale ay kula chaapa nduma la gisi xamna ne holal wayo sa bari nga affaire de xamna desi yaangi cheke cheke so yo fo de ga man mi de ga de man abu holade abu holade a part from te so ma nobe wala alhamdulillah sa nabi ba na sa allah rek parce que na la defal wam man dama lay joxe million slides dam len de joxe like kude me dalas ah man ñoy non rek la bëgga dajek nak ah waaw so ko de ga ah ya ha ma sa allah la ne kay ah okay ele nga so de nga ñu sen na la jox 5 million de nga wa ba nga ñu ko ban tay nga bëgga ma ñu ah ñu round 5 o'clock wa ban bes ah ban bes ci sum de wa ba na lo ñu ko le wa ya ma ke wa ba na jere jere de yo rek ko ci ana bi hepp go down America, feel something, but Yeah. Wow. Alal. Cuma lo jehe nak 3 weeks lah.
suma la fay de holal tiesalen ba bes ma jabar mo met ye di ma tek tek di ma ko tuk di ma kata kata ya ma jena pro mi rek la def da ban man nga boy yeah anything is mo jow mana yow no problem sama tisa ba Madini ndona rangi we nga fa fonde taw ni ala so nda debam munyalal fa jani mbako assalamu alaykum ma lagun sa we miss it I miss you boy I miss you too love yeah you cool ah we dalin naka nga wasa male oy tuku tuku yeah yo ma buju buju suma rege rege yeah ay desan way wow yeah you cool ah dan di tege sinna ila wow bay ma so naka mi ay cool my friend am khambe nga ma amen ala bu bal bandi american boy bandi american boy ay o da nga mel di da nga raka ju tay de ya magelham sanga luma la bugawa anga luma la bugawa comme desi wow dama am vena contrat bo xam tane american ni ma yone 1 million wow mako mom de ken jappale wut ma ya ko wate hay mako wate waxat ko waxanat ko aha ko lay deglu wow so dam la si buga may bena 500000 hana ne do retour di ha lo de ana contant wow ya magelham am amna desi nga jëndal lu la né ba am 5 million bay ni wa amul problem kon mu nañi bi ah that's my sweet heart wa wa ya ma gën wa mu nañi bi wa wa demal borut bala ma réy fi suma bo baraka ju baxut ah temu temu yeah mu ma yaram sama sweet heart mu le na ko dem setti ah te te taxala mu mel mako wax mako tay Yo dale yo nama nala. Eh malaro. Ah silo ni. Ah benem ben ni. Ah nama nala. Wa togal. Yo sano ma lay oya suma bugu bugu. Wa nu le rek. Suma kakumba suma karon. Wa nu ma nu ma oya rek ba ha. Mu nu wa oya ba amul ben problem. So hawe nga matelu. Wa tara ko wa hol. Ah European bobu. American bobu nu. Wa amal la sene. Wa. Na sa man ma yo European. Wa hamo kero wa hon nala le dinala may 500000. Wa wa wa. So mu ngi ni harama jox la ko. Yalla jox mako lolou mo den mo ñu no may hulli yo oru de gor bu graw la oytuma waaw am am bay wala taw dana wa jere def legi mun ngay def waaw jere def de waaw di dal mo oppa benen di wax way samande hey suma taw dina de gañu fi la ilaha illallah bi mom antalu mako wala nu may doxé sax khalis kiss mako dir ba ay ta khalis setan la baro re hey setan la baro hey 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 tawal le lay dega ko setan la baro hey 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 fe ma de ni wadon la baro dama la bakade billahi abetam bullo dama la bakade bul ma boga balo dom e ka da sa halis ay suma halis ngo ko setan la baro ko do moni abi amantal tak hey billahi dafa mo ngi halis dalas ma do ko di boy jala na boy dalas ma do ko di tapel ya abetam bullo ya sama police ole ibam fala police Ayla, hey, nambamun nabila ketan nawo, na
Police,
police. Wow. Police. Wow. How many times I call you? Yeah. 3 times. Ki daf ma ñew sama kër man ki li fa laax. Wow. Wahi no ses du mako jël kenn. Wow. Ki dafa ñew sama doom joggé Angleterre. Aha. Mu ñew mu né alkala la fañu la mañala duré ci duré mu ñew paré mu né bala wi bi di jé dama fay xaliss bi kirib karam. Le ñada ñada la ma la waxon. Police. Wow. Let me tell you something. Uh-huh. You see me, eh? Right. Nigeria, you don't do that, though. Yeah. Let me tell you the truth. Yeah. The truth, but not the false. Yeah. These people, la guru guru, la puchu. Yeah. Let me tell you something. You guys, you should be very careful. Yeah. I go, come here and kill you. This one is a liar. Uh-huh. You don't go anywhere. I say you are defending yourself for only 1 million. Yeah. Sorry, I'll leave you. What are you talking about? Sorry, I'm bad, inshallah. Kilo mi ngi eh homa English la homa Portuguese legi hala hala sa ki mu spy boy ki sa mako tane ki o double o tt boy ki mu ko sa ki wa le hala eh that you do let eh yo hala hala le tabor eh ya fi amul xex amul fulwa bok sa wop bi yeb ko ñoo jango yo mu lo spell boy 1.1 billion times do de ñu dem sur la ba mu mëna tour bi wa légui xamalen wa légui ki wu depp nga xé app xaliss ku nekkon cede bi ya nekkon cede bi ay lolu mu neda ak ya légui xaral yow xaral ya nekkon cede bi légui depp nga nekka cede bi ku ko ko joxa xaliss bi da bu ga wax oh ki mo ko ko jox pare na ya ko joxa xaliss bi wa ma ko jox yo leg ñata million ba ka joxa 5 million pas de million wa le de 5 million bi boko joxe da ka def ci envelope wala defo ko ci envelope ci envelope la ci fofu nga ka defa wa eh yo legi xalsi bi ne ko defe te yo la la def dama du la nena mi ne bon su inde su mako joxe 5 weeks rek 3 weeks la ma wax la ma mi ne ma 3 weeks la bala 3 weeks bi dama ko jox legi dem ngey dul dal ko jox jigen yu raga yoy legi xaw nga lu ñuy def ki dina ko te ci legi tay na raral ñu ñen jigen mu raga yo bena bula si reey nga nelaw fi dedi legi ko joge ñoo ñoo digal mo wa legi may la ma legi legi ki dañ ke dam ke jappu fi dam ke teji tuwaye yes la ke teja bu ma ka teje tire yes na de fa ya sen xaris bu bu ma lekka legi police yo sa yo sa dag la nit ku ba yow ñom dal yo ma yo lu ma gis ni ngege wo wax lu correct yo da ngay nepp wala yo tam ma dugal ci mel bi mu ngi ni yabe man dal suma ñay ñaari jaxay dal mu leen may bébé légui sa yu mété gay ak sen kanam bi melni nga ñama ella la hey ah hey mo suwi tab yo yey wax li yo degul ma man ya da ad nabi yo ko arjana oh wala yo wax li hey yo ya ma hamsa was mus jangle na de no bul jangle yo fi to dik no bul yo ci ar war no bul yo ya open yi class wala ma ki mo ak ci li ba ya te la ni ko len gis nga wala ma ci metti le ma le na ak class yo ko ma basi ko ay ma wasa dimina mo mo ma ziza ko me pare ma de ay me pesa te di tendi ko wala di tat ah ah ba ko hede ko du ma sangoram ak sa foro hay wala sa ko Tell a police officer, yo da nga ñaka fulla ñaka beeda
Alla fodede fana Musteba conferenza itu sita Alla fodede fana